Aïcha mbokk internet yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers ak tës xalaas maa waaru tës xalaas maa waaru bi nag mbokk internet yi doy na waar torop ndax la benn femme buy dund ay jafe-jafe ci biir këram mais femme bi non seulement histoire am bi nekk na tës xalaas maa waaru mais malheureusement Sénégal loolu moo fi réalité bi am au Sénégal ndax ndaw si moom dafay sëy ci kër. nee na mu nekk fa taaw ci goro yi maanaam jëkkëram mooy mag ba tax na mu nekk taaw ci goro yi nee na wujju peccoor ga yi fa ñëw yépp foofu lañ ko fekk ci biir kër gi waaye nee na depuis bi mu sëy ci kër gi naka jekk situation bi demeewul noonu jëkkëram mooy taaw loxoom jotul ginnaawam yàlla def tamit rakk yi aussi ñoom ñëpp dañuy taaba taaba nee na li gën a metti ci kër gi nag moom moo ko dund ndax bi mu fay sëy si rakki jëkkëram yooyu tey indi ay jabar ay xale lañu woon jëkkëram moo ci nekkoon mag tane takku ko loxoom jotul ginnaam te aussi faaw mu jàppale ay rakkam maanaam joxe dépense boo xam ne ñépp ci lañuy sukkandiku pour mën a dund nee na loolu nag xam nga day metti teewul coono yooyu yëpp mu daal di koy àngu moom ndaw si nee na wax dëgg fa yàlla jàppale jëkkëram parfois jëkkëram daan na manqué dépense sax mu joxeel ko parce que buggul woon daal mel ni moo ci tane woon rakkam yi jàppalewu leen nee na jamono di dox ba yàlla def rakki jëkkëram yooyu màgg ñooñu tamit indi ay jabar ñu nekk ay jeeg yu tolloog ñeenti jeeg ci kër gi nekk ay wujju peccoor ga nee na situation yi nag parfois day metti trop nee na waaye moom ndaw si nee na yàlla dafa def moom nu mu tuddee boppam nee na moom yaay faal la moom àddina jëlul dara def ko muy dara affaire soxor ak def nit yi fi soxor nee na moom yàlla bindewu ko noonu te it bëggul gis nit kuy nekk ci ay jafe-jafe ñene bi nga xamee ne rakku jëkkëram yi am nañu soxna jëkkëram ni leen wax dëgg fa yàlla nag depuis pas mal d'années ma am soxna maa doon joxe dépense di leen jàppale pour ngeen mën a dem léegi nag comme am ngeen ay soxna te jamono neexul te ñun ñëpp a njaboot kenn ku ne daal bu sa jabar ayee jox ko dépense ñene ñu daal di d'accord ci loolu li ci des aussi ñu koloo ko xool nuñ koy séddoowee rek lu ci mel ni courant lu ci mel ni ndox bu ko defee ñu nekk suñu jàmm kenn bañ ñoo xamal dara nee na frère yi nangu nee na ñu nangu di ko def ku aye lu mu metti même booy dem di taaba ji ba am loo di nga assurer sa ñaari fanu jabar nee na ñu di ko def ba benn jour nee na yàlla daal di dogal kenn ci ñoom ki aye bi mu ayee yorul dara lu mu jox jabaram nee na kooku daal di dem ci magam bu góor bi ne ko grand boo ci jàppul du baax de sama jabar suba lay jël maa ngi nii di doog a ñëw kërti naa daal mais li ma fi yor motul dara ceeb sax mënu ko cee jënd bu ci jëndee ceeb moom ca lay yem xam nga rek des fois yàlla nattu kër goo xamante ne kenn du ci am liggéey loolu mbiru suñu boroom la nee na jëkkëram daal di jël ne ko petit frère garaawul indi yàlla baax na man su ma xëyee balaa heure taal dinaa kërti lu ma am ma teg ci ma jox sa jabar mu dem marché nee na jëkkëram ji jël xaalis bi nee na motul dara li ko rakku jëkkër ji jox jëkkëram ne rakku jëkkëram ji dem tëddi nee na xëy jabaram laaj ko dépense mu ne ko xaaral yoruma dépense mais sama mag bu dina ma lijjantil jox la man maa ngi dem kërti waat nee na grand frère bi kërti ba sonn amul maanaam moom ndaw si jëkkëram kërti ba sonn amul daal ne man de wax dëgg fa yàlla bëgg naa jàppale sama petit frère bi waaye man it kërti naa ba sonn fi ma yaakaaroon yépp buntu ya tëju na léegi nan la ñuy def nee na moom yaay faal la dafa rasta moom ndaw si foo ko fekk day sol ay yére yaay faal day takk seen ndigg yooyu niñ koy takkee et tout nee na moom dafa dund affaire yaay faal carrément ba dafa feeñ ci soloom nee na mu ne jëkkër ji garaawul demal man dinaa lijjanti ma ñëw jox diw mu taal nee na mu daal di ne ndaw si xam naa ne heure taal léegi mu jot waaye may ma tuuti ma dem ma lijjanti ma ñëw jox la nga taal comme sa jëkkër yorul sama jëkkër bëggoon na ko jàppale mais affaire yi dëgër na bàyyil ma dem nee na ndaw si ne ko amul problème maa ngi lay xaar heure boo ñëwee rek ñu taal yàlla baax na mu dem nee na comme yaay fàll mu jël këllam dugg ci marché bi di màjjaal ndugg nee na mu dugg ci marché bi ku ko bëgg a jox leneen sax mu ne la non man daal jën légume ku si mën rek màjjaal ndugg nee na ba këllam feesam nga ba yaay faali moom yàlla may na leen loolu
nee na këll bi fees taf gaa yi jox ko jën xam nga rek jàppale ko jox ko yépp nee na këll gi fees bi këll gi feesee nee na am na ñoo xam ne sax dañ ne ko dangaa fekk légume wàññeeku xaaral ma jox la xaalis nee na ñooñu dajale jox ko xaalis bi ko ñooñu jox këll gi fees na dell ak ndugg dara manqué wu ci nee na lu ne am na sax yoo xam ne 2 ba 3 lay doon parce que mun nga dem kii jox la carotte par exemple nga demaat keneen jox la carotte nga demaat keneen jox la carotte nee na am na ci yoo xam ne sax am na ba 3 yoon wala ba 4 yoon ci këll gi nee na mu ne man de xaw ma suba waaye tey moom yàlla dikk na nee na mu jël weccet biñ ko jox mu daal di koy téye yenu këll gi ba egg ci kër gi daal di koy jox ki aye ne ko léegi démb sa jëkkër joxoon na sama jëkkër temps am naa fa temps ci weccet xaaral ma jox la ko ak weccet bi ma am temps ci màjjal bi nga boole ko nga dem jënd ci ceeb ak dëwlin nga ñëw taal ñene ndaw si d'accord daa di dem ndaw si dem boole loolu jënd ci ceeb ak dëwlin ñëw taal nee na journée boobu jàll le lendemain ndaw si war a àggale 2e jouram nee na jëkkër ji ñëw yàlla dimbali ko cette fois-ci mu am dépense jox ko nee na nag mu seetlu depuis bi kooku amee problème boobu moom ndaw si mu màjjaanal ko ndaw si taal ayam nee na après ñi ci des tamit commencé bu ñu ayee di dof-doflu naan yoruñu xaalis fii la xar yi jaar waaye nee na ku ci ne yorul xaalis rek comme defal na ko kenn ki mu ne dina dem defal ko ki ci des parce que bëggul mel ni kenn ki rek la yërëm moo tax mu defal ko gis ngeen sénégalais nee na mujj gi ku ci ne amul dépense rek moom bu ju peccorge bi nga xam ne mooy taaw ci goro yi mu dem màjjaali marché ñépp nag xamee nañ ko yaay faal moo tax moom màjjaalam du difficile parce que moom du sol sax daal comme ni ko yaay faale di defee xanaa naaj bi tàngul lool mais bu dee ay guddi nii sax tànke neen lay defal la mu sol kawas wala genre kawas yi nga xamante ne moo xew léegi xanaa naaj bi tàngul lool mooy tax mu sol daal mais solinu yaay faal lay sol loolu depuis bu yàgg jëkkëram xam na ne moom yaay faal la moo tax amul benn gêne pour gàddu këllam à chaque fois bu situation dëgëree mu dem màjjaale mais moom ndaw si yàlla dimbali na ko propre ayam day am dépense du dem kon nga xam ne ndaw si bëggula def màjjaal bi habitude mais moom propre ayam nee na day am dépense am 2 fan du màjjaale ñoom seeni ay nag ñu ne ko dëgër na mu dem màjjaalal leen waaye mbokku internet di wax leen tës xalaas maa waaro ndax ndaw si li ko metti ba mu indi yëf yi tës xalaas ndax nee na mi ngi leen koy defal pour jàppale leen parce que moom xam na ne yàlla yaay faal bi mu ko may ak oyof gi mu ko may mën a gàddu këllam dem màjjaali ñoom mënuñu ko ñoom jéeg ji waaye nee na lenn lañ ko fayee benn bis kenn ci ñoom war a aye suba toog ak ñeneen ñaar ñi moom nee na du faral di toog ak ñoom sax parce que moom dafa maandu bëggul dugg ci yenn détail te xam nga jigéen fu ñu toog dañuy dugg ci détail ñene kenn ci ñoom war a aye suba toog ak ñeneen ñaar ñi moom toogul woon ci jataay bi ñene ki war a aye daal ne suba de maa aye sama jëkkër jox na ma dépense sax waaye dëgg neexul li ma jox matul dara ma bëgg cee togg añ ak reer dina difficile de nee na kenn ki ne ko matul nga war cee togg añ ak reer dina metti moom waa léegi tey ngaa def ni soo xëyee suba neel li nga yor matul soo nee li nga yor matul léegi dof bi dem dugg ci marché bi màjjal indil ñu dégg ngeen la moo dof bi sénégalais moo metti yow nit ki di leen dimbali pour ngeen def bii ngeen koy tuddee dof bi nee na xamu ci woon dara nag nee na ba benn bis ndeysaan li ñuy wax rek kenn ci ñoom ci wujju peccoor ga yi doomam bi nga xam ne mi ngi am environ ay 6 ans 7 ans nee na kenn ci ñoom doomam moo leen trahir wax ko xam nga xale buy fekk ay jotaayu mag day enregistré te xale li muy enregistré day xëy bis ne ko tànjang nee na benn bis nee na mu continuer di leen ko defal ku ci am jafe-jafe rek mu dem màjjaanal la te nee na nag moom ndaw si yàlla da koo may à chaque fois bu demee di màjjaal nee na nit ñi buñ ko seeni rek dañ naan ko kaay jël parce que non seulement dafa am ñoo xamante ne ndeysaan dañ ko bëgg naturellement nee na bu demee màjjaali ndugg bi ni muy toll mooy gën fuuf moom bu ayee dem jël xaalisam nduggi nee na nit ñi dañ koy jox ndeysaan parce que nit ñi ñoo ko estimer ndax oyof gi mu oyof nee na nag benn jour kenn ci ñoom waxtaan nañu seen biir tuddee nañ ko dof bi parce que mi ngi leen di màjjaalal nangul na leen ko nee na xale bi benn jour xaw ma lan la doon def
nekk ci kër gi di kurti kurti nee na xale bi ñëw daan ne ko yow tante diw dangaa ñeme kurti kurti mooy xale yu wollamtiku yo rek te nee na xale bi entre 6 ans 7 ans la am dangaa fuñ la fekk yaa ngi kurti kurti lii moo tax sama ñoom yaay tuddee la dof bi nee nañu bu ñu amul dépense yow dof bi yaay dem ci marché bi nga màjjaalan leen jox leen nee na xale bi wax ko loolu nee na mu ne xale bi sa ñoom yaay ñoo mu tuddee dof bi mu ne waa nee na xale bi ne ko dinañ la ko tuddee kay ndax dangaa ñeme kurti kurti nee na mu ne xale bi waa baax na ndax nee na moom dafa oyof ba xale yi sax dañ ko ñamee nee na mu noppi nee na xam nga yëguñu ne xale bi wax na leen loolu nee na benn jour kenn ci ñoom toogaat maanaam daal duñ ko def tegale ko quand même dinañ tegale ay di togg mais dañuy xëy un bon jour rek ne tey amuñu nee na bu ko defee mu jël këll gi dem nee na benn jour kenn ci ñoom ayewaat fekk xale bi wax na ko loolu nee na ñu xëy di jàmbat nee na mu ne leen xaar leen ma ndekkee ba pare ma dem marché mu ndekki ba pare da këll gi dem marché comme dab nee na mu màjjal ñu mayaat ko lu bari sax nee na boolewu ci wax nee na gis nga ñoom màjjal googu ñu koy obligé parce que xes na ko def benn yoon ba ñu tuddee ko ci def bi dañ ko cee sax far jàppale ndax des fois mu dem màjjali pour indil ki ayam mu toogu ñu may ko ba may ko loo xamante ne moom da koy denc ba ayam mu toogu ci te du sonn ci ayam bu ko neexee du dem fenn ndax day fekk moom xaalisu boppam nee na jour boobu nag mu dem màjjali ba ñëw fekk leen ci ëtt bi ñu toog di ko xaar nee na mu teg këll gi daan ne ki aye diw jógal taal naaj na dof bi màjjaali na ba ñëw léegi nag xanaa nit ñi dinañ jóg taal nag bu ko defee dof bi mën a añ ba suur nee na rek ñoom ñett ñu xoolante ku nekk di xool sa morom ci bët nee na mu daal di jóg romb leen nee na mu ne leen nag tey lay dakk kenn ku ci ne sa jëkkër na lay jox dépense bu mat sëkk ngay taal di togg comme maay seen dof dootoo leen ko gisati man sama ay su sama jëkkër amee dépense mu ndugg su amul ma dem màjjaali ñëw taajal leen yéen su ngeen ayee bu ngeen rusul aye toog du ngeen jox ñu lekk yéen la rek waaye man dof bi moom bis ni ki tey laay mujjee doon dof ndaw si nee na mu bàyyi ko nee na bi mu ko bàyyee parfois mu dëgër nga gis ku ci aye ci ñoom di dugg di génn di dugg dégg ba presque 2 heures lay doog a teg cin nee na yenn saa yi mu toog mu ne man tey maa dellu ginnaaw rek continuer ni ma doon def ak ñoom comme waa marché bi sax ñu ngi may wax gëj nañ laa gis nee na ba mu yàgg mu xalaataat mu ne na bàyyi ndaw si nee na moom question bi muy posé wu lan moo tax Sénégal soo baaxee di jàppale nit ñi wala ngay def loo xam ne ñoom nanguwuñ koo def ñu accuser la de dof bi moom nee na looloo ko yéem te c'est vrai ndaw si histoire am bi tës xalaas maa waaru la mais dafa indiwaale loo xamante ne c'est la réalité sénégalaise soo baaxee trop sénégalais yi dañ naan la yow danga dof bi lañ lay jàppee sooy bàyyi muy jàll de trop sénégalais yi jàppee la dof sénégalais mooy toog ak yow mooy dëkk ak yow di la gaaruwaale chaque jour nga xam ne yow lay gaaruwaale nga dëgg bal bi mu ne déggul daaj fekk yow moom li mu tal yow taloo ko mu ne déggul daaj chaque jour ma gaaruwaale ko ci kër gi xamul ne sax man moom lay waxal alors que fekk yow xam nga ne yaa moom gaaruwaale bi dangaa amul jotam sénégalais ngay fekk situation nga jàppale ko mu traité la da dof waa léegi ndaw si dégg ngeen li mu wax bàyyi na affaire bi te dina fi jaaree soxor la wax ku mu gisati nga ne ci jafe-jafe du la lijjanti en tout cas moom ay propre problème am moom dina ko régler parce que moom lu taxoon mu di ko def parce que xam na ne moom naka jekk yaay faal la te ku xam baay faal ak yaay faal xam leen ci màjjaal kenn terewu leen ko seen këll la ñuy yor comme ñoom mënuñu ko duñu ay yaay faal moom mu koy def parce que ñëpp xamee nañ ko moom bi mu koy def sax kenn yéemuwul kenn newul waa diw lan moo ko dal parce que xam nañ ne moom loolu lay dund moo taxoon mu leen doon jàppale te yàlla tax ñu traité ko da dof nee na avec ça ndax yow di nga baaxati ci àddina te c'est la réalité nag dama ne ko soxna si sa histoire bi nga indi c'est la réalité sénégalaise dangay gën a baax ci kër sax ñu tuddee la dof bi benn femme waxoon na ko ndeysaan maa ngi koy nuyu de passage xam naa bu dégloo exemple bi dina xam ne moom ma ko expliqué woon nee na ñoom dañu nekkoon ay locataire ci kër nee na ndeysaan benn xale bu góor ñëw jël néeg ci kër gi xale bu góor bi xool leen gis leen ñoom ñëpp ay femmes mariées lañu gis ne aussi seen jëkkër yi dañuy taaba rek ndax dañuy togg añ tibb ci reer parfois nee na xale bu góor bi baax bay bëgg a dee des fois
du chaque jour mais des fois xale bu góor bi day commander reer bu cher comme par exemple mu jënd supp bu bari wala mu jënd dibi bu bari wala mu jënd ay sandwich bu ñëwee ku nekk mu jox la ñoom jigéen ñi nekk ci kër gi te nekk ak seeni jëkkër mais gis na ne li ñuy togg añ di ci tibb reer moo ëpp xale bu góor bi yërëm leen ndax loolu ndax xale bu góor bi dafa ñëwoon di liggéey ci dëkk bi ñu joxoñ ko kër googu desoon na benn néeg ndaw si nee na xale bu góor bi di leen defal loolu temps en temps dañuy jékki-jékki rek xale bu góor bi ne leen maa ngi ñëw bu wàccee sangu ba pare génn bu leen rombee ci buntu kër gi ñu toog ne leen maa ngi ñëw ñu reer teg ataaya nee na bu leen xale bu góor bi waxee maa ngi ñëw ñu reer teg ataaya rek neen dañ naan yee kon de tey suñu reer yu ñu tibboon jarul ñu koy lekk ndax diw dina indi reer léegi bu ko defee xale bu góor bi indil leen moo xam lu mu indi nee na ñu lekk ci ba suur seen biir yi noo dantiku après xale bu góor bi jox leen jógu ataaya ñu ataaya même seen jëkkër yi sax dem nañu ba di mujj gi di xaar reer boobu temps en temps bi leen xale bu góor bi di jëndal bis bu dëkk bi dëgëree nag mu ne leen tey dëkk bi daa dëgër njëgu ataaya laa am ataaya leen wala xale bu góor bi jënd boisson jox leen sekk ak ñoom jàmm sekk ak seen jëkkër yi jàmm nee na benn jour ñu toog ci buntu kër gi xale bu góor bi gëj leen a jëndal xam naa temps yooyu xale bu góor bi dafa nekkoon ci difficulté nee na ñu toog ci buntu kër gi yëguñu ne xale bu góor bi wàcc na nee na ñu juum nee na ci kaf de ñu juum ci kaf ñu daan ne waay yow bugguma sax jaar ci le mot mais ngeen baal ma dama leen di wax mot bi pour ngeen xam man nit ñi qu'est-ce qui ne va pas moom ndaw si ko dund moom ma koy nettal nee na ñu toog ci buntu kër gi ñoom di waxtaan ñu naan waay yow diw daf ñoo gëj a jëndal reer surprise xanaa taay yi dafa daanu nee na kenn ci ñoom daal di rëccale mbokk internet di baal leen ma daal ne doomeraam ji kay daf ñoo gëj a jëndal reer ndekete waa ji dégg na la moo doomeraam ji baal leen ma de nee na waa ji génn ne leen bon kon doomeraam la yéen de bis ni ki tey araamal ngeen ko c'est vrai nag gëjoon naa ko mais temps yi dëkk bi moo doxul woon ci man mais maa ngi doon wax bis bu xéewal dikkaatee ma defal leen surprise bu rëy encore mais comme doomiraam laay dégg doomiraam ji kay daf ñoo gëj a jënd reer tey lay dakk nee na waa ji jour boobu mujj gi buñ doon xalangu bay bëgg a dee waa ji du leen xool waa ji mujj gi xam nga nu mu ko jàppoo su amee xaalisam dem laqulu dibeem ñëw dugg néegam lekk ba suur sànni kayit yi ci poubelle bi ñuy gis bu ñu yeewoo xam ne waajee ko fa sànni bu amee sandijam lekk sànni kayit yi ci poubelle bi ñuy gis bu amee shawarma am lu mu mënti am wan neen la yéen dooma asafurla ñoom liñ ko accusé ñoom ñoo ko doon waaye moom doonu ko ndaw si nee na niite nee na dañ doon kaf dong kenn ci ñoom rëccale wax loolu waa léegi ku lay jox ngay lekk xam na ne yow da ngay gëj a lekk ndawal parce que sa jëkkër amu ko te ku ne xam na ne ndawal au Sénégal cher na mu la ciy jàppale temps en temps pour ngay dundaat nga tuddee ko tur boobu waa léegi nit ñi lan lañ bëgg te c'est la vérité boo baaxee trop nit nekk ci nga nekk ci kër ñépp ne duñu bale nga ne yow da ngay bale comme jigéen ñi par exemple dañuy dëkk ci kër di gengante bu ñu xëyee kenn ki am na ci ñoo xamante dañuy xëy gis kër gi tilim ñu jël seen ban toog ndekkee fu tilim foofu déranger wu leen mais am na ci koo xamante ne ndeysaan bu yeewoo xool kër gi tilim daf koy déranger mu ne non man duma toog fii di ndekki kon ñii bale wuñu xaaral ma jël sama bale après ñu ne dof bi bu ñu yeewoo dañuy toog nañ leen toog ba dof bi bale ñu doog a ndékki ndax moom du ndekkee fu tilim ñu tuddee la dof bi raxas toilette yi bu dee toilette publique la bu ñu xëyee di gengante yow nga ne munoo seetaan toilette yi di yendoo noonu te yow munoo sangoo ci toilette bu tilim munoo dem ci toilette bu tilim nga dem di ko raxas bu ñu xëyee ne bu ñu sangu nañ toog xaar dof bi yeewu raxas ko ñu dem sangu ji avec ça nan ngay baaxee Sénégal tamit réew la moo xam ne war nañ koo xoolaat de wallaahi nit ki nangu taxul mu nekk dof maanaam dafa am ñoo xamante ne ñoo mënul seen bët bii mënul tege ci lu désordonné buñ ko gisee dañ koy dindi xaaruñu kenn même bu ngeen nekkee ci kër gi di gengante ñoom dañ naan seen yoon nekku ci nañ ko def et la vie continue léegi ngeen tuddee leen dof boobu di booy seen nopp ba bu yàggee ñu ne ok kon comme dof lañ may tuddee nañ bàyyi noonu kër gi tilim ñu naan kër ñoom diw moo salte kër ñoom diw moo fekk na amaana diw saltewul de mais dafay def di def au lieu ñu bàyyi kook defam sax mu àngu ko comme àngu na ko mais après day dégg ñu koy woowee dof bi ci suuf te loolu nag kenn bëggu ko bu ko defee mu bàyyi xoolal ndaw si rek li mu def nekk yaay fal oyofal boppam
dem di màjjaal di leen jox ngeen tuddee ko dof bi ba mu yëg ko ba dem ba nduggi ba ñëw ba dem ba màjjaali ba ñëw ne leen dof bi indil na leen dugg waaye tey ngeen may mujjee woowee dof. bàyyi leen di sous-estimer nit ku ne pat gis nga c'est pas parce que nit ki nee na pat rek dafa dof c'est pas parce que nit ki wax nga ko wax ju déranger mu noppi rek dafa dof déedéet c'est pas parce que nit ki bañ nga dara mu nangu ko rek dafa dof nit yàlla da koy bindee noonu fajam du gaaw waaye bis bu fajee nga xam ne faj na mun nga koo gaaruwaale 104 dimanche mu ndës comme ni ko Yero waxee waaye bis bu fajee nga xam ne faj na. dafa am ñoo xam ne noonu la leen yàlla bindee par contre am na ñoo xam ne boo leen cuujee ci saasi dañuy réagir léegi nag ñi ngay tooñ ñu ne pat ñooñu nag nga war a méfier wu bu leen jàppee dof parce que ñoom bëgguñu nit ñi miin seeni wax dañuy bëgg di dajale bis bu ñu exploser sa kaw nga ne déedéet dangay wax ñuy dajale bis ñëw ñu ne la diw bis sàngam waxoon nga ma kàddu sàngam xamoon naa ne maa ko moom nga naan waa kon kii xamoon na ko pour man dof la xamu ko woon parce que melul ni yow amul sa temps bi nga am moo tax doomu aadama bul ko sous-estimer ci xelam nit nag boo respecté wul nit koo gis rek da ngay jàpp ne yaa ko ëpp xel nit koo gis rek da ngay jàpp ne yaa ko gën nit ku mel noonu nag yow yaa gën a doy waar ci àddina beneen bi aussi nit koo xamante ne nit koo gis pour yow yaa ko ëpp xel yaa ko gën a muus nit koo gis yow yaa ko gën xoolaatal sa bopp nga xam ne yow yaa gën a miskin kaay leen ñu miskin nit sa valeur dëgg fu ñu koy xamee mooy koo gis nga jox ko cër yow jàppal ne sax ci xel moom moo la gën te alors que ngëneel mi ngi fa yàlla mais di def ci sa xel ne yow yaa gën kii booba nga gënee suufe nit ki nit doomu aadama danga koy jox cër mu dëkk ak yow même bu fekkee ne oyofal na boppam bay nangu yoo nanguwul delloo ko cër bi mu moom te nga xam ne kii ni mu mën yow mënee woo ko maayi nit ki di la defal teraanga nga ne dof la nit ki nangul la dara nga ne dof la te malheureusement ndaw si li mu indi c'est la réalité sénégalaise xawma kañ la suñu mentalité yi di changer des fois nga dégg nit ku naan ay waay akamaa ñor su ma jàngoon toj fi man moo boobu moom daf may defi rey su ma jàngoon toj fi ñor kay amul jàng ak ñàkk a jàng bu dee dangaa ñor kay ñor nga bu dee ñoroo am na ñoo xam ne musuñoo laal kay yëg big ñoo gën a intelligent kaay leen ñu intelligent waaye ay ñor man mii bu ma jàngoon de toj fi liw ndaw sa ne woon jigéen bu naan bu ma nekkoon góor boo nekkoon góor it doo def tus waaye ku naan bu ma jàngoon toj fi boo jàngoon it doo def rien du tout te loolu waxu jalousie kese la nag parce que yaa ngi envier ñi nga xam ne dañoo jàng nga leen di won ne maa leen gën a muus jàng ngeen waaye man su ma jàngoon toj wi ay waxi kasaw la gis nga man la nit du ko wax li waykat yi naan nu mu tuddati sax nammuma dara dangay xaar ba ñu waxal la ko jeeg du ko wax nit du ko wax sax man laay wax fan la nit ñi jëm soo baaxee ñu traité la de dof léegi kon lan la dañoo war a soxor pour kenn bañ ñoo traité de dof bu yàggee kon fan la réew mi war a jëm te certes noonu la demee moo tax ñu bari léegi duñu nangoo dimbali kenn wala bu ñiy bañee ñoom ñu ne damay bañ parce que boo nangoo dañ lay traité de dof bu ko defee nag kër gi bari ay géngante ay yëfi soxor ñu bari soxor nañu looloo tax ñu soxor xoola ku lay jëndal reer temps en temps pour nga dund lu neex parce que xam na ne sa jëkkër amu ko nga traité ko de duma ci jaaraat parce que wax naa leen ko ba pare nit di la màjjal di la indil nga traité ko de dof waaye yéen kuy dimbaleeti nit ak kan mooy baaxati ci mim réew respecté leen doomu aadama ngir yàlla te yàlla tax nit ak ku mu mënti doon jox ko cëram mooy jox yàlla suñu borom cër parce que yàlla da koo sàkk la waaye yàlla sàkk nit ki sàkk la yow nga fuuy ba bëgg a dee jàppee nit kii ne du nitu tus yow yaay nit nga teg ko fan te yàlla sàkk ko comme nim la sàkkee ñaari bët la may ñaari bët la ko may ko ñaari loxo may la ñaari loxo ñaari gor ñoo sekk jur la moom it ñaari gor ñoo sekk jur ko muy góor ak jigéen comme ni la góor ak jigéen jure fan nga ko gënee lu tax nga koy sous-estimer ak lu tax mu lay jàppale nga koy traité de dof xoolaat leen doxalini ndaw si histoire am bi dafa touché yu bari yoo xamante ne su ma ko fi doon wax tey focus bi du jeex te malheureusement dafa bari ci kër yi ku ci gën a nangu la ñuy traité de dof ku ci gën a baax la ñuy traité de dof parce que moom
yow yaa ngi jaay ne dangaa pànk liñ la sant doo ko def moom nangu na koo def ngeen traité ko de dof alors que doful xam na bu baax lu muy def bàyyi leen di traité nit ñi de dof te alors que ñoo leen gën a muus fuuf ñoo leen gën a xam àddina ku la gën a xam àddina kooku waxam du bëri gis nga nit bu amee savoir vivre histoire am du bëri waxam du bëri gaaw a fajam du bëri des fois nga jàkkaarloo moom ni wax ko moo yoo xamante ne xam na ne mooyi moo ko moom xam na lan nga jublu ci mooyi loo ko mënti wax àjjina la bu yàgg mais du la won ne àjjina la danaan pat day def semblant comme si que xamul ne moom ngay waxal nga ne dof la fekk moom xoola dangaa ubbi sa gémmi rek mu xam fa nga jëm bu yàgg kon yéen ñaar bu muus dee am kan moo gën a muus moroom mi bàyyi leen di sous-estimer nit bàyyi leen di ñàkkal fayda nit loolu nit ku nite du ko def te yaakaar naa ne grandeur mooy nga yëkkati nit ñi suufeel sa bopp boobu la yàlla di yëkkati mais malheureusement soxna si am nga fulla de man li ma lay wax parce que nag nit moom doo ñàkk fayda comme dañ laa traité de dof bàyyi leen ak seen ñàkkum dépense yow en tout cas soo ayee bu sa jëkkër amee nga togg bu amul yow yàlla may na la yaay faal nga dem màjjaale ñëw tegal leen ñu lekk ñoom bu ñu ayee buñ la tegalul aussi ñoom seen ñàkk jom la ngeen baal ma ci kàddu gi comme danga leen doon jàppale ñu traité la de dof ay ca mi ngi noonu mbokku internet yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax mu nekkoon leçon de vie bu am solo malheureusement loolu la sénégalais yi di dund mais nag yàlla baax na di leen jaajëfal yéen ñiy bàyyi xel émission tës xalaas maa waaru bu baax a baax di nuyu ku ci mel ni Yéli Fall borom ñaareel bi mais Yéli nag bàyyil ñi amagul aawo am ba pare yow tamit Pape Ndiir depuis bu yàgg mi ngi naan jabar la bëgg amagul aawa nga bëgg a am ñaareel non xaaral ba Pape Ndir am aawa ba pare après yéeli ñu wutal la ñaareel ok Aïcha mi ngi noonu di la jaajëfal bu baax a baax di nuyu tamit ki nga xam ne moo di Fatou Kiné Faye bu ndaw beey Youssou Mbargane maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Sophie Diatta di nuyu rek ki nga xam ne moo di Seynabou Diawara Thiat madame Seck maa ngi koy ziar bu baax a baax ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru maa ngi lay ziar bu baax a baax Aïcha Debbo moo nekkoon ci caméra bi ñu koy ziar bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen actualité d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info